bismillah a'uudu billahi min shaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wa laa hawla wa laa quwwata illaa billahi al-'aliyyil 'aziim yaa rabbanaa salli salaatan lam yuraa nadhiiruhaa wa mithluhaa laysa turaa min al-khalaa'iqi 'alaa man faddala 'alaa jamiihihim ma'an fadala ma'a salaamin laa yuraa wa lam yuraa min al-waraa 'alaa alladhii qad sayyara nuuran lahum Muhammad wal aali wa sahbihi fil haali wal ma'aali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'aalaa wa barakaatuh. mbokk yi noo ngi nuyu yéen ñëpp te leen siyaar te sant te jégalu. taatu gu nekk dañoo waxoon ni waxtaan leen mbokk yi di ko laaj bi ñoom day jëm ci wàllu tasawuf ñoo topp Masaalikul Jinaan ba tolloon ci buntu wird. ñu doon keroog sëñ bi leeral la woon radiyallahu anhu ci ne wird ñu ko waxee rek ci suufiyanke lañ cey jublu rek mooy jaamu yàlla goo xam ne guñ sopp la nit ki warlul ko boppam wutul waxtu boo xam ne saa bu jotee mu def ko wut ci ab lim. mën naa doon lu la nag mën naa doon koor ni ki ñett fan yu ne ci weer wu nekk wala altine ak alxames gu ne mu di ko wóor te yàlla tax loolu wirdu koor la ci moom. mën naa doon jàng alxuraan ni ki ñaar ukki bis bu set wirdu la ci moom bu dee ko da ko saxal gannaaw suba wala gannaaw takkusaan. mën naa doon ci saraxe noonu ni ki nangami keesu miskitu mi saraxe bis set ci gannaaw suba bu jullee suba ci gàttal daal moom na doon daal loo xam ne jaamu yàlla la lu ko baax goo xam ne waru ko nit ki wutal ko waxtu woon saa bu jotee ba def ko te yàlla tax loolu rek mooy wirdu. waaye ba tey ci bunt bi nag da cee jubluwaale nag maanaam mu gën a jegoo mooy tariqa mooy wirdu yi nga xam ne ñenn ci nit yàlla yi xutbu yi ak xutaab yi xutbu ñu ko waxee rek ñoom suufiyaan ki jublu rek mooy ki nga xam ne moo wutu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci kaw suuf lu yàlla lu jóge ci yàlla di jaar ci jaam ñi ci kooku lay jaar doo ko jàll ci gis ñëpp. waaw am na waxi sëñ bi wax ne xëy na maanaam muy tekk ci maanaam moom rek mooy mu jublu maqaam moom mooy nafa xani wa bi yax yan faxul wara yàlla jariñ na ma te ci man la jariñ mi def lu tax sëñ bi daa doon xutba sama ne jamono moo tax moo kaana xutba zaman yi loolu maanaam ko mën naa moo tax mu waxee loolu. kon xut bu ñu ko waxee loolu mooy loolu awliya yi am na ñoo xam ne mën nañoo dem ba am daraja yi doon xut bu te dañu am wirdu am ci ñoo xam ne dañu am tawfiq am wirdu day nuru ne ñoo kilifa bu baax waxoon day nuru ne awliya yi yàlla defal tawfiq ñu am wird muy tariqa buñ ko day xaw a nuranteeg day mel ne ba doon ci anbiya yi ñooy mursaloona ya waaw ndax ñoom yemuñ ca xam-xamu nubu waaye dañuy ca boole yónni leen bu leen ñi nag seen tariqa wirdu yu ñu yor dañ ciy jóge ba noppi loolu de des. te lu mu yàgg ku jàpp te jàppe sart ya day mel ne yaa ngi jamonante ak ñoom seeni madat muy seeni leer ak mbóot yi daan jóge ci ñoom di dem di dem ci ñan jamonanteel bu fi jógee itam di fekk seen wirdu waa ngi fi koy jëfandikoo itam day mel ne ñu ngi fi di leen madat yooyu di ñëw ci yow boo sartunte wirdu moo tax sax ñoom dañuy wax ne képp koo xam ne aw wirdoom dagg na rek ay madatam dagg wala bis boo bàyyi wirdu rek na nga xam ne bis boobu say madat day wàññi ko. sëñ bi leerlu na ci ginnaaw ci ne wirdu fi mu bàyyi ko moom ci wàllu root ca ndox ma ndax kii root ci ndox ma ndox lay soxla ñu naan kii wirdu day mel ne mi ngi wëgg ci leer yàlla li fekk mi ngi wird. mu waxoon keroog nag ne wirdu ci maanaam tariqa te suufi ak bu ko waxee day dañ ju tariqa mooy wirdu ak yem àndal bu ko nee na yëpp a yem ci wirdu yu wér yi bàyyi ko ci tariqa yu mag yi daal bu ci nit jàpp sàmmante sarte dana ko àggale ci yàlla te la bëgg lépp mën na koo am àddina ak àllaaxira moo xam bi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani amoon la ñu koy wax al wirdul Qadir yi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani tënk mu ngi tuddoon Abu Salih lañ ko daan dàkkantale mu tudd Abdul Qadir ibni Moussa ibni Abdillahi ñu koy dàkkantale ak Jeylaani moo sos tariqat Qadiriyya ndax moo yoroo wirdu borom xam-xam la boo xam ne wax nañ ne daana wax ci jekku woon fanweer xam-xam jekku woon fukki xam-xam ak yett daan jàng tafsir ci moom ak ulumul hadis ak fiqh waaye moom ci ngir imam Ahmad ibn Hanbal la bokkoon. ndax xilmul xilaaf ak usul ak naxwu yëpp daa ko daan jàngale ak xiraat yi te li mu doon nekk ci ngirum imaamul Ahmad tam jekkoon na ngirum imaam Shaafi ba daan na ci ubbee ay fatwa moom mooy ay ubbeem daan nañ ko gaaral borom xam-xam yi jamonoonteel ñu koy yéem gën ngaa màgg yéem loolu ak tënk la ci moom bokk na ci jagleem wax nañ ne demoon na ba àgg ci bis yeeg weer yi dañ jël ay jëmm ci moom ni mu amee woon ci sëñ bi. suñ Basiru ju ñu ne lu mel noonu ci melan ci ne xëy ñenn ci akabir yi bis yeeg waxtu yi mën nañu dem ba doon ay jëmm ci ñoom loolu sëñ bi léeg-léeg day tàggatoo weer yeeg bis yi ci Abdul Xaadir Jilaani wax nañ ne amoon na loolu moom daal ci gàttal sultaan daal dañ ko dàkkante ne sultaanu awliya ridwanullahi taala alayhi wa nafaxana bihi amin
wala boo ko muy wërdu bàyyi ko Cheikh Ahmad Tidiane Cherif moom it ku màgg la ku rëy daraja koo xam ne daanaka rek ñu ko sëñ bi misaale moom ku yàlla yaatal ci nguur gi la tam doon ku ñagas ku mat a moytu wax lu jëm ci moom bokk na ci mel ne bokk na ci wàllu yi gën a gaaw a nit gën a gaaw a loro ci ñoom ci bu ñaawee teggin jëm ci moom ndax ku yàlla màggal la moom Cheikh Ahmad Tidiane Cherif ku yàlla màggal la comme ku yaatal nguur ku yàlla yaatal ci nguuram gi la. am na xasee bi yéen bu doxoon dégg ak sëriñ boo xam ne day wane rek xeej gu mu xeej ca boromam te boobu wér la. moom nag moom mook sëriñ bi ñoo xaw a niroo tur Ahmad ibn Muhammad la ñenn ñi wax ne moom la tudd wala Ahmad ibn Muhammad bokk ibn Muxtaar at-Tijjaani dëkk bu ñuy wax Xaynu Maat la gën a jamono ci Aljazair mu Algérie bii mokkal alxuraan ne yow mi ngi am juróom-ñaari at jàng xam-xam diine yëpp ba géew ci xam-xam fiq yi ak adab ba tàmbalee di ubbee te fekk ay atam weesoogut fukk ak juróom-benn waaye nag moom ci ngirum Maalik yi la woon bokkoon Maalik yi ngirum Maalik bokk na ci nit yàlla yi ci boo daje sëriñ bi Cheikh Abdul Xaadim ak Cheikh Ahmad Tidiane Cherif ak Seydi Abu Hasan Ash-Shaadili moom it daa mel ni Maalik yi la woon ak dongaam yi mag yooyee Seydi Abu Abbas al Marsi wala Mursi ak Seydi Zarruq ñoom ñu baax ñooñu ñu tedd ñooñu saa di yoon yooyu ñun ñëpp ay Maalik yi lañu woon. imaam kii Cheikh Abdul Xaadir moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moom kii la woon Hanbali la ci fiq tasawuf nag nit ki mën naa nekk ci ngir mee ci fiq nekk ci tarixa bii ci misaal Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ci Hanbal la ngirum imaam Ahmad ibn Hanbal la nekkoon gis sëñ bi jàppoon na wér loom doon ab xaadir te boobu mooy Maalik yi la woon ndax lee mbirum tasawuf ihsaan la lii mbirum fiq la waaw donte bu ne ñun murid yi dañu am tawfeex sëñ bi dénkaan ñu ngirum Maalik mi bu dee murid bu nekk fii ci Sénégal ak fii si kii moom na sàmmonte ngirum Maalik mi nga déglu sëñ boobu yi waaye bu dul loolu moom loolu doon ab jëm-jëm ci nit ki nekk ci wérdu yi tarixa bi nii tarixa bii ba noppi wuuteeg ab sëriñam ngirum fiq moom dara newu ci mën naa bañ a aay ndax bokkuñu mbir ñoom ñaar moo tax mu ne wala boog daa doon wérdu bàyyi ko ci keneen ci ku dul ñoom ni ki Cheikh Abu Hasan As-Saadili moo tedd moom it mi nga xam ne moom it ku bari jagle la sëñ bi taggoon na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ak Cheikh Ahmad Tidiane Cherif fàtte tëgg ko waaye nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy yedd ci ñàkk tagg Cheikh Abu Hasan As-Saadili wala As-Saadili ba mu defal ko bay du yéeme di ci wax jagle yu rëy yu yor doomi am moom it borom tarixa bu sell la yor ndax daanaka ay kàngami borom xam-xam ñoo nekk ci ngiram mi mel na ñooñu ma tuddoon Cheikh Abu Abbas al-Mursi Yaqutul Arsi ak Ibn Ata'illah al-Askandari ak Seydi Zarruq ak Cheikh Abdul Xaadir ak Cheikh Imam Abdul Wahhab Ash-Sha'rani ridwanullahi ta'ala alayhim wa nafa'ana bihim ku ci ne yor doom rek ni sëñ bi waxu ci waay jàpp rek am na jagle nag yu mu jagoo yu mu gën a feeñee ni ko borom Naxtu Bidaaya doxe ne wax bokk na ci jagle yi wirdul Tijaani wax nañ ne ku ko jàpp di sàmmanteeg moom aj Maaka da koy yomb bu dee wirdul Xaadir bokk na ci jagle ya yenn mooy yi mu gën a feeñee mooy wërsëg wirdu saasal yi gis nañ ci wax koy saxal moom te yàlla tax suba ngoon dana kii faaw dana sax ci njub dana mu neex ko mu naqari ko wirdu yëpp bu ci waay jàpp itam dana faatuwaale mujj gu rafet incha allah ak nag wirdu sëñ bii nga xam ne sëriñ bii nga xam ne mooy ab wirdu naa ko su mujj yi nga xam ne yàllaa ko digleen mu jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran yaqsatan laa manaaman te sëñ Basiru ba ñu tàgg mu wax ne boo bëggee am tax yi gën a mat daal mën ngaa jàpp wirdu sëñ bii mu wirdul naa ko suy ndax nee na wirdu yëpp la ëmbaale waaw ndax nee na boo jàppee wirdu mel na nga jàpp nga wirdu yi ñi ci jiitu ñëpp ndax nee na wirdu bu nekk mbóot ma ci benn baat lay nekk boo xam ne borom basiré yow nga xam du ñeneen waaw kay kon nag mbóoti wirdu yëpp daa nekk ci wirdu Maaxuus yi moo tax sëñ Basiru ne boo jàppee wirdu Maaxuus rek jàpp ak wirdu yëpp waaye loolu téewut na ba tey sëriñ bi wirdu Maaxuus yi ñëwee ba noppee téewut am na ay benn ñu daan jël di leen jox wirdu Tijaan ñu ko jëfandikoo ba bàyyi ko fi am ñu daan jox yenn wirdu moo tax loolu ak leer la koo xam ne mën naa am ñu gën a teel boo gisee itam xëy na nag wirdu moom tarixa bi nga ko waxee wirdu da ca am doole lool ba tarixa yu bari sax jël wirdu mooy wane ne bokk nga ca tarixa ba waaye bu dee tarixa mu yoonu murid bi moom mel na ne du ci sart moo gën a dëgër waaye nag ko man moo gën xëy na boo gisee kilifa yu bari ñenn yi ku jébbalu ci ñoom ñu jox la ko am ñoo xam ne moom ku jébbalu ci ñoom boo leen ko laajoo ñu ko jox mooy dañ ko fonk moo tax ndax nit ku ne rek ñaara lim fonk dëgg-dëgg lu jékki-jékki jox ku ko laajut wala koo xam ne jàpp nga ne kii du ko yittewoo te jox koo xam ne yittewoo ko daanaka ci xaw mën naa dugg ci woyofal loola waaw kay moo wax ñu bari dañ bàyyi ba nit laaj leen ko dam ñu xool koo xam ne jàpp nañ ne kii am na positif def ko ñu doog koo jox
ngir bañ a woyofal lu yàlla màggal. daa koy bismillah kon xawoon nañoo yooyu ak leer la bu ñu doon waxaat bu jëm ci loolu ba tey am na yu mat a leer laat yi muy waatu wàlli yu ko suñu tuddoon ñoom wàlli yu mi ngi ko wax rek ñaar maana la amee mooy koo xam ne yàlla di féetewoo sàmm ko ak wattu ko saa su ne wala bokk mu do am ñu ne mën naa maanaam koo xam ne ak day saxal di jaamu yàlla teg ko ci sunna ci dudut muy mooy yàlla ci tayef waaye ñaari yëpp moom balaa kenn doon waliyu doy boole ñaari yëpp bu dee waliyu bu leer waliyu alwilayatul kii moom alwilayatul xaas ak kii xamma alwilayatul xaas na mu yàlla mën na ko jagleel koo neex moom yàlla mën na ko jagleel koo neex moom coobaral yàlla rek la yal na ko yàlla jagleel ci mbaaxam barke sëñ bi bismillah moo leeraloon nag ne wérdu woo gis nag keroog waxoon na ko ne wérdu woo gis wax yu lay doon cosaanu wérdu wax yu lay doon ni alxuraan wérdu yu bari ayat alxuraan yi tënk wala ba mu doon ilham mooy yenkoon mooy yàlla sànni gi muy sànni yenn maanaa ci xoli yenn jaamu yu sell yi ilham wala alxaatir al ilahi wala alxaatir maliki yooyu di ci duggaale am ñoo xam sa dem bind maa rot ñu bind ci lañ leen di digal waaye nag ilham nag wali yu du ci sañ sukkandikoo lu may mu gaaral ko ci alxuraan ak sunna ba mu xam ne dëpp wuute ak alxuraan ak sunna ilham saa bu wuutee ak alxuraan ak sunna dañ koy sànni fële jàpp alxuraan ak sunna ndax yàlla ci alxuraan ak sunna gii la ñu garanteel ak mucc ci saytaane ak kóoru waaye garanti wu ko ci ilham ndax ilham saytaan lëntalu saytaan mën na caa dugg dama ta bàyyi xel la moo tax mu xaqiqu suufiyati ni ngi imam Shahraani moom suñ bi ne alxaalimu mu xaqiqu rabbaani day wax ne kii ilham ak yooyu ak kasfu balaa ko wëliyu sañ sukkandikoo di ko jàpp da nga war a gaaral ci alxuraan sunna ba xam ne wuute wut ak moom ba doo ko sañ jëfandikoo ba dul loolu rek saytaan mën na koo war sañ moo lay juñ ca xoqa di wax ne bokk na ci melo yi nit yàlla ya min tawaqufu an qawlin wa an xamalin xatta yarahu saxihan bi shahadaat yooyu nag mooy bokk na ci seen jikko taxaw la ci jëf dara wala wax dara lu may ñu xool ko ba gis na lu wér la ci seere yi nag mooy alxuraan ak sunna ak kasfu gu wér ak ilham gu wér ndax kasfu ak ilham bu ñu wéree duñ wuteeg alxuraan ak sunna bu wuteeg alxuraan ak sunna rek saytaan mën na caa dugg wala am pexeem mu la wax na bisaatuhu kitaabuhul munazzalu mufarraqan wal atharul musalsalu mu ne ñaara bi doo gis rek alxuraan damay làmboo alxuraan sunna lay doon ni aaya alxuraan wala ahadis nabi sunna yoo xam ne sax na ci al askar nabawiyya yi mën naa teqalikoo nag bii nekk fee bee nekk fee bee nekk fee bee nekk fee nga ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox kooku dajale ko joxe ko noonu yi wérdu di xool rek boo xoolee yooyu rek la làmboo wérdu saa boo ci demee li ci nekk yëpp yu sax la ci alxuraan sunna subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-aziim ak laa ilaaha illallah fa'lam annahu laa ilaaha illallah allahu ak salaatu ala nabi googoog wérdu maa ko si wax nopp wérdu tijaan noonu wérdu saa wérdu xaadir noonu moo tax ci anam googu ñuy wax ni wérdu yi muy tariixa yi gënante wuñ ndax li tax seenu jublu benn la bu ci nit soobu fa mu koy àggale rek mooy ci yàlla ngërëmal yàlla ak àgg ci yàlla kon daanaka gënante yi amut ci anam googu waaw misaaloon nañ ko loolu ca misaalum ay waruwaay rek bu doon kii daa war fas wi kii war fas wi kii fas wi moo gën a rafet gën a suur gën a gaaw waaye nag yëpp a mën a àggale fee ñu daw ku ci ne dox ñoom ñëpp di àgg fa bërëb ba nga fa lañ bëgg a àgg ñu daje fa kon bu la neexee nga ne benn fas gënul morom ja kii bu gën a rafet itam du tee yow boo waree bi nga war da nga àgg fa mu àgg rek kon day mel ne gënu la moo tax léegi day foofu ci anam googu ci lañu waxee ne tariqa yi gënante wuñ nit yàlla li suuf yaa ngi loolu lañu wax moo tax bu ci nit jàppale dañuy tere lool ayibal benn tariqa yu wér yooyu dama ta bàyyi xel la sëñ bi nee noon keroog bil istiqaamati faa tasxar ahad minhum bu reetaan kenn ci ñoom loolu nag dama ta bàyyi xel la ci yenn murid yi ndax am na ci tariqa yoo xam ne day amay sart yooyu bu dee gannaaw ci ñoom la bàyyi nangul leen ko bu ci xebat dara ba ci jéem a dingat dara yow bu sa tariqa bi nga nekk ba mu sart boobu itam yow ne la ñun de suñu tariqa mu sart bii waaye moom tax ngay dingat beneen loolu tamit li ma ci jublu mooy li ma ne tariqatu tijaan yi si bokk nañ sart ya ci ñu gën a siiw ci ñenn ci ñoom mooy ni mu nekk ci arrimaa yooyu mooy doo siyaare ko ci bokk doo siyaare wali wuy dund siyaaratu madat saa ko tëbb ci moom waaw loolu seenu sart la bokk am na tariqa yoo xam ne sartuñ ci loolu ni ko ñun tariqa murid bi tariqa alqadimiya bi ñu nekk noonu waaye teewul boobu dañu koy bàyyee dañu koy nangul bu wér ndax si amul foto yu taal ci arrimaa layal na ko indi fa lay yu bare yu mat a jàpp ci koo xam ne kuy nangu dëgg la ku jub la yal nañu yàlla tax seen barke ñoom ñëpp tax ñu seen jéego allahumma amin bismillah mu ne ñu yemoon keroog fa suñu bi doon wax ne lépp lu ab yonent def ci mu'jiza rek dagan na muy mën naa am ab wàll def ko ci karaam waxuñu faa woon na koy mën naa am
leerlu nañ ci keroog karama sëñ boobee ca ndox ma doon balle ci loxoom ya dam amee woon ci sallallahu alayhi wa sallam lu tax bismillah lu tax mu ne li annahu waarisuhu fal anbiya xojaju rabbina alal xalqi ya wal awliya li annahu waarisuhu fal anbiya xojaju rabbina alal xalqi ya wal awliya adillatu tasxiixi li diinihi wa sidqihi saxiixi fa anbiyaauhu taala xosimu wal awliya xafidu wa kurrimu wastaraka fi xismati arrahmani kama bihi nassa dawul xarfaani lakinnama xismatu lanbiyaai waajibatun bi aksi lawliyaai hada maqaalu sayidi almuxtaari fi kawkabi alwaqaadi laa tumaari wa in axasta alwirda faltubajjili umuurahu xayra almasaaya tanali amma alladi maqaama wirdin ankara mustahzi'an bihi li kurihin wasdira fa du jahalatin kama nassa alxalam ibnu xataa illahi fi madn alxikam man lam yudim shay'an min al awraadi mudayyixan alwaqti ala tamaadi fala lahu yawma yujaasa annaasu illa gharaamun wa jawan ubaasu fala yuxaffifu umuura alwirdi siwa xasuudin zuqilaahu xaqdi bismillah sëriñ bi ne li tax ñu ne lu yonente lu ab yonente def ci yonente yi alayhimu salaatu wasalaam ci xeeti mu'jiza dagat na ab wàllu yu def ko ci xeeti karaama moo di yonente waliyu mooy doon yonente waliyu mooy doon yonente waliyu bu doon yonente léegi moo tax ñu naan diw xalaa maqaami nangam diw xalaa maqaami Muusa wala ñu ne kii diw mii Muusa wii la wala Iisa wii la li ko waral mooy daa doon yonente boobee bu boobaa nag li ci gën a bari karaama ak xeet defin yi yonente moom doon def day yomb ci kii muy feeñ ci moom. mu ne ta li ko waral mooy yonente yi ñooy lay suñ borom ci mbindeef yi ndax ñoo ñëw leeral li yàlla bëgg leeral lim bañ ba ëllëgee kenn amul lay. wàllu yi nag ñooy firnde ji wane ne yonente bii yàlla yónni diinam lu wér la te li wax dëgg la ndax lan ñoom guñ jaar ci diine yonente boobee moo tax ñu dem ba doon ay nit yàlla am ay may amee karaama kon day wane ne diine jooju wér la ci misaal diine lislaam ji nga xam ne mooy diine fa yàlla léegi jeneen diine du dul moom wératut inna diina indallahi lislaam wa man yabtaghi ghayra lislaami diinan falan yuqbala minhu léegi ak léegi bépp wàllu bu ci nekk ni ki sëñ beeg wàllu yu màgg yi fi nekkoon si borom tarixa yooyu ñu tudd firnde lañ ju wóor ci wax ne lislaam mooy diine ji wér ndax jaar guñ ci jaar ak jëfe guñ ko jëfee moo tax ñu am lii ñu am lu nga xam ne firnde ci saxeer si rek lu leer naññ la ci ne ñu yàlla gërëm la ñu yàlla teral lañ diine ji wér ji moo ko wane ak tëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam googu waxoon nañ ko roog ne moo tax dañuy wax ne wàllu yu bu ne rek day doon karaama gu mujj fekkee ci yonent ba ko jiitu ci yonent ba mu nekk ci diineem fekkee jamono teewut ak moom waaw wàllu yu yëpp wàllu yu mujj nekk sëñ bi des ko jàppee mu'jiza laa bëgg wax day doon am mu'jiza ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj mooy li ko def mooy yonente yi moom yàlla da leen di musal ci bàkkaar bu ñu ko bëggoon def sax duñ ko mën te ñu gën a sukkandikoo bu dee wàllu yi nag moom yàlla da leen wattu wàllu yi am ci ñoo xam yàlla da leen wattu teral leen ñoom it musal leen ci bàkkaar moo ne ñoom ñaar yëpp mën nañoo bokk musaluk suñ borom ni yàlla di musal bi yonente ci bàkkaar noonu la mën a musal noonu lay musale léeg-léeg yenn wàllu yu ci bàkkaar ba duñ ko def moom waaye dañoo wuute ndax wuute musaluk yonente moom daa war ab yonente moom faaw day war a jub ba du def duñ tere wàllu yi nag du demewul noonu moom wàllu yu moom du ci àggan wàllu yëpp ay jub moo tax wàllu yu wuñ la toppaloo itam booy topp da ngay topp kummal ya di suñ bi waxoon nag ngay topp kummal awliya yi nga xam ne lu rafet rek mooy bàyyi ko ci ñoom waaye nit mën naa doon wàllu yi ba def ak mooy yàlla bu boobaa ba defee mooy yàlla nga yow nee fa ñukkuma yàlla ngoogee ma def jàpp ci sunna soosee def ma yàlla nga nag téewu ko ñàkku cëram ndax mën na ko tuubaat ci saasa waaye bu ko coroy yow moom daal bu ko coroy ak lu mu am daraja ndax lii ndaxte bu dee kummalu bu dee wàllu yu kaamil dëgg-dëgg sax du def ak mooy yàlla moom da ci gën a bari mën na ko nuru ci saaxir waaye ci dëgg-dëgg du ko def dana leer ci kanam ci isim bi doon dana ko leeral ci kanam mën a wax ji ci ne yonente yàlla mën na ko musal ci bàkkaar wàllu yi itam noonu waaye dañoo wuute ndax musaluk yonente ci bàkkaar mu daa war muy mënta ñàkk waaye musaluk wàllu yi nag moom daa dagan rek muy mën naa mën a ñàkk neen wax jooju mooy wax Seydil Muxtaar yi kunti mu tedd mu baax moomee radiyallahu anhu ci téeram ba ñu tuddee alkawkabul waqaat sa bi ne wér na boo demee ba di ko jël na nga màggal léppam fonk ko bu wér jàpp ko fukki loxo wala nga waaye bu ko weefal boo ko defee kon may ya ca nekk yëpp ak jagoo ya muy mberce yi ca def da nga ko am gisoo loolu ci firnde lañ ci joxe rek sëñ bi gis na ne wérdul xaadir sëñ Mor Sali waajuram joxoon na ko gannaaw bi mu déggee ne si askamara moom jëli woon na ko ngir sàkku xoluwul isnaat muy càllalu gën a jege demande ba ndar yónni junnim gurdu ànd ak maam Cerno
dem de te junnim guro bu doon léegi xaalis bare bare bu dul ay millions itam dana ko jege talan fekkoon ne amoon na wirdu ay ndigal lu jëfee waaye da ko yeesalaat rek gis nga lam ci jajar lam yàgg ca ndar rek junnim guro ba am yóbbu woon ak jox ko addee ngir loolee gisoo loolu mooy màggal ji wirdu wi ndax nit ki lu mu fonk da koy jaral ndax lu ñuy wax ne ay lasraat nii dara rek dañ jaral jox xaalis bu ne ba dee lu may xaalis kese wirdu yee nag noonu dañ ko war a màggale waaye ju bari dañ koy woofal léegi bu dee léegi si ñoo téléphone sax mën nañ ci wax daa bëgg nga jox ma wirdu sàngam daa bëgg naa nga jox ma wirdu sàngam bu doon mag ñi daan jaral jóge dëkk ba dëkk wala dem kii loole moo tax nag ñoom it barke boobee daan ci gën a gaaw ci ñoom mu ne bu dee ki nga xam ne moom day weddi daraja ji wirdu am di ko xeeb ak yéjju di ko yéjju ngir bañ koo xeeb ko ne ko ku xamadi la ku réere mbir la ñu ko mën a xataay lee waxee ca téeram ba ñuy wax alxikamil xataaya ndax képp koo xam ne saxalul wirdu dara ci wirdu di sànq waxtam rek boo léegi yomal xiyaam bu gisee ñi daan wirdu ñu leen fay naqar ak njàqare ak ay rek la koy lay jële moom ndax dara rëccu te fekk jëf wees moo ne ci gàttal daal mbiri wirdu daal ñu amee solo kenn du ko woyofal ak di ko xeeb lu may ku kañaan ku añaan doon ko amee mbañeel doon ko soxor kon nga ragal mooy gën a gudd mënees naa taxaw ni gun foofu del seeti wéy liggéey insha allah wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب الحالي القدر الحصيم الجاهي وعلى آله وصحبه وقديمه حد ما علمت وسنة ما علمت وملء ما علمت